dama présidentielle bi looloo jar a laaj. présidentielle 2024 tribune yéen kaay si la ñëw. ñëpp yaakaaroon nañu ni parti démocratique sénégalais bu demee bokk ca dialogue ba. waxtaan ngir candidat am di Karim Meïssa Wade dana dikk bokk ci élection yi perte nañu. aywa. léegi laaj bi mooy seen bokk ak dialogue boobee ani lan lay ana sens bi. Karim Wade dafa ne renoncé na depuis 2000. waaw. mais lettre boobu nañ ko publier. bi mu dugaloon année boobu. oui normalement date bi war na ci ne. ah oui ak lépp. ak aussi enregistrement bi fu mu ko defee loolu il faut publier. il a renoncé nee na dugal na recours. parce qu'on dit renoncer. bon nee na CEDEAO. CEDEAO la jëm kayit boobu na ko yóbbaale CEDEAO ñu xool. waaw. mu publier kayit bu ko laajee. lu mu ci manti doon tribune yéene kaay nee na présidentielle élimination bu candidat yi. parti démocratique sénégalais soupçonne un constitutionnel un conseil constitutionnel. corrompu. loolu de la wax. c'est ce qu'ils ont dit. waa léegi loolu du lay de conseil constitutionnel corrompu. guerre. soupçon de corruption. dis na de entre guillemets. soupçon de corruption hein. Les députés du parti exigent donc l'ouverture d'une commission d'enquête parlementaire. Cheikh Tidiane Koulibaly et Cheikh Ndiaye auraient dû se récuser en raison de leur connexion douteuse. Ah bon? Donc la commission d'enquête parlementaire ira enquêter les 7 sages. 7 sages waaw. bu fekkee Ce sera une première. ndaw lu rëy. non élection yu ne mel nii. ndaw lu rëy. donc élection yi Sénégal lañ ko doog a ils iront interroger les 7 sages. Au Sénégal, le meilleur moyen d'enterrer une affaire, c'est de mettre en place une commission d'enquête parlementaire. Ça c'est vrai. C'est vrai du mujj fenn. Mais la commission d'enquête parlementaire peut déboucher même à un report. Ah bon? aywa. élection yi nee naa la yu ne mais waaw commission d'enquête bi. ban assemblée nationale moo lay valider commission d'enquête parlementaire boobu avec la configuration actuelle. D'autant plus que oui ils sont. ban assemblée nationale 27. moo la koy valider ba nga war a mën a dem interroger les 7 sages. pratiquement parce que jàll na. Pur jàll na. Khalifa jàll na. non kenn non Yewwi peut voter ça. Attention, il faut comprendre que le PDS est dans une position médiane aussi. Là où le PDS bascule, c'est toi qui gagne. Oui, mais compte tenu de la configuration. Si Yewwi vote pour justement la commission d'enquête parlementaire plus le PDS. mais si cette commission passe. ñoom est-ce que ñu ngi rejoindre ñoom dañuy rejoindre collectif bi ñoom waa parti démocratique sénégalais. ñoo ngi ci biir 44. en tout cas Ils se disent lésés, oui. ñoom ñu ngi ci biir 44. ils sont ce qui veut dire que collectif bi kon ku ñu ànd ku ñu gunge rek jàppal ne yaa gañ. mais loolu la kii wax. Mamadou Fofana wax. PS tout. fu mu nekk nag ñoom collectif bi ñoo ngi doog a xam dañuy pesé ñoom. nee nañ jàppale guñ kenn dañoo baax. non bu ñu teel a tànn de. pare wu ñu pousse. xeex leen ba si cëppaandaw ga boo leen demee ba mu xam ne dañ yegg ne si dañ dëpp gi nag. non mais si ñu xam ne yéen li ci des moo di ko parce que loolu ci combat bi la bokk. nañu essayer ba xam les députés de Yewwi. ñoom dañuy woote à la actu. dem ba jeex nañu essayer ba xam mais est-ce que saisir assemblée nationale instant bii dina ci xeet. nañu engagé procédure bi on verra. non ñoom ñoom xamante nañu seen biir. ay politiciens lañu xam nañu nu mu demee donc ñoom seen stratégie xam nañu nan la. bu dee cette commission d'enquête comme le suggère Fabrice peut aboutir à un report ou décalage de la présidentielle certainement également que Benno dina ci gis boppam ba mun ko voter peut-être. report décalage report wala décalage wala report. c'est solo. mais attention. mais ñoom nee nañ bëgguñu report. on est sur des hypothèses. bëgguñu des report hypothèses voilà. Et si la Cour de justice de la CEDEAO donne raison à Karim Wade. aywa. léegi nag boobaa nu ñuy def c'est une autre période. mais CEDEAO yàgg naa jël ay décisions yoo xam ne que kenn respecté wu ko. mais parrainage bi bu fekkoon dañuy respecté li CEDEAO wax. non attends maître Tine amul ndam ci CEDEAO wax parrainage bi. est-ce que dañu ko appliqué. il faut revoir les. parrainage bi nga xam ne léegi nag pertinence bi ñu ngi koy doog a laaj yow parrainage am na nu ko doxalee nii ñu am ñaata candidat. mais objet wu recours Karim Wade. wàññi objet recours Karim Wade je te dis. lan lay doon. d'accord naa dama ne même bu amee ndam. ñu ngi ci rapide tout sambalaw bi de. kon ñu génn ci rapide bi. ngeen maa xañ sama national. pour génn ci rapide bi boobu dina métti. kon nañu génn ci rapide bi nañu génn ci rapide bi teg wàcc ci tribune yéene kaay nañu yéegaat ci kaw tribune bi te wàcc. waaw wàcc ci jamono joojee nag collectif bi nga xam ne ñoom dañoo gis ne de nañu doxalee mbir yi du yoon. mooy les spoliés ils reviennent à la charge ñoom membres yi. nee nañ soo moytuwul nag plus d'1 million ay électeurs yi nga xam ne daan nañ voté ji ren jii seen droit boobu du ñu ko def du ñu voté ji. du samay kàddu. Bougane Mimi Aly Ngouille Ndiaye
ak ña sa des ña ngay rejeter toute idée d'un report leer na ñoom le 25 pian la ñu bëgg ñu tëgg combat bi yaa mekke kay léegi diggante bi ci des fii feex le 25 combat bi nan la ñu ko war a xeexee ba ñu am ndam ñoom li ñu bëgg le 25 ñu tëgg ko campagne bi 10 jours moo des ñu ubbi ko le 3 ça démarre le 3 le 3 léegi est-ce que bu ñu tàmbalee campagne bi jeex le 24 nu muy demee xeex bi bu ñu xësee bu ubbi campagne bi bu démarré ñi nga xam ne ñoom ñi ngi seen collectif bi ñoom ñi ngi ci collectif bi dañu war a battre campagne ñoom kon ni di yuuxu rek waaw def dama ne ñi mais Aly Ngouille Ndiaye candidat la est-ce que dafay bàyyi collectif bi dem sur le terrain am dafay rester ci collectif bi xeexam mais il faut justifier également lan moo waral la présence de ces ñi nga xam te ne nii candidats yoo xam ne jàll nañ mais toogaat foofu tout en sachant que mais Aly Ngouille Ndiaye dem li mu wax ñu bëri bàyyi woon ci xel Aly Ngouille Ndiaye dafa récuser la manière dont des candidats là ont été li mu wax la xam nga la non moom mooy justifier de présence am oui loolu mu ne ba ñu waxtaanee ba juboo woon ci lu jëm ci wàllum parrainage bi dañoo ne woon boo ñëwee ñu jël tur jël sant jël date de naissance date d'expiration bi nga xam ne mooy carte électeur buñ fa juumee ci date d'expiration bi foofu mun nañ la rejeter mais après mu ne la ñu gis moom mooy conseil constitutionnel ci tur boo fa juumee sax dañ lay rejeter or la ñu d'accordoon moo di ne kii nga xam fi nga xam ne moom mooy ci date d'expiration carte d'électeur bi foofu noonu moom moo doon wax bi et puis foofu nañ d'accord on moo ne woon critère discriminant il y a un dialogue qu'il faut et puis qu'on le veuille pas mais à plusieurs fois il y a des preuves qui ont démontré que la politique est au-dessus de la loi à plusieurs reprises la politique est au-dessus de la loi ay ca jamono joojee jàppale ne kon ñoom ci boppam ñoom ñi nga xam ne mooy collectif bi nee nañ soo moytu lu ëpp 1 million ci ay électeurs waroon a mën a dem voté ji du ñu voté ji ndax nag nekkuñu ci ban fichier la ñu utiliser xamuñu tribune yéen kaay dikk ci Boubacar Camara ma nga xam ne nee na du plan B wu kenn moom plan A wu Sénégal la présidentielle 2024 cité religieuse bu Boubacar Camara nee na du plan B wu kenn. plan A wu Sénégal ah mooy plan A. non plan A wu Sénégal c'est son droit. ah du candidat wu kenn. du plan B kenn. waaw noonu leer na. jeex na cité religieuse bu mbalaxit nee nañu lu ñu mën a def dinañ ko def ngir ñaan ngir élection yi ak dal daal di ci am ca mbalaxit mu ngoog dinaa ñëw ci sunu yaay ji. même évêque bu Thiès d'ailleurs évêque bu Thiès mi ngi ci biir jàngu bi. André Gueye fàttali ma ko sunu yaay. waaw sunu yaay Kiné Diouf moom la ñuy tëjee ñu dellu ñaanal ko l'observateur daal di ñëw si juróom-ñaari Kocc Barma yi 17 sages yi nga xam ne daanaka fu mu nekk nii nag dañoo bindoo ni tama waa parti démocratique sénégalais di leen tëggee boor bu ne ndax Wade fils un cas de fiction politique Karim Wade crée au scandale le PDS parle de soupçons de corruption et de collusion. parce que am na ñaar ci 17 sages yi nga xam ne tëg nañu leen ba ñoo waa parti démocratique sénégalais ñu ngi nii andi nañu candidats yi ñu validé mi ngi nii ak coché bu verte bi donc ñoom fu mu nekk nii nag ñoo des seen cëggali guy le soleil yéen a kaay sax dafa ñëw ci candidature bu Karim Meïssa Wade mi ñu éliminé ci élection présidentielle yi en déposant son dossier le 22 décembre 2023 il était encore français mooy li nga doon wax bu muy déposé lii dossier il était encore français est-ce qu'il a waaw nee na instant boobu loolu la conseil constitutionnel léegi moo tax ma ne nag lettre bi nga xam ne wane bind na ko pour wane ne dafa renoncer woon à sa nationalité mais loolu depuis 2018 nañ wax mais loolu na ko gën a wane ko dafa waroon dugal ci dossier bi renoncer à la nationalité et acter la renonciation ça fait deux. oui non ça fait deux parce que quel soit alpha ñaari nationalité moom boo ko amee mënoo nekk candidat fii ci réewum Sénégal te yow bi ngay déposé nee nañu ñaari nationalité nga am donc mënuñu ko jël compte nag. waaye léegi loolu bu ko génnee est-ce que. mais su boobaa y a une possibilité pour mu mën a bokk. mais su boobaa looloo war a recours bi. conseil constitutionnel day am. dit que le décret français bi ko may mu génn nationalité française ce décret n'est pas rétroactif.
Oui, donc ça ne prend pas en compte le weesu. Ça ne prend pas en compte le weesu. Après dépôt bi na ko déposé il y a 15 ans mais moment bi ñu ko signé boobu la. mais Simon, il y a un débat aussi ci renonciation. Renonciation et acter la renonciation. Ça fait deux. du moment que dama bind dugal. nga bind dugal yow posé na acte bi d'abord. parce que acte boobu noonu moom lañ ci xool. Renonciation c'est-à-dire c'est un acte volontaire. Acter la renonciation maintenant c'est légal. Ok. Donc renonce en fait. Mais maintenant nag kañ la renonciation bi am c'est ça mooy problème mais il faudra je sais pas divulguer la lettre ou. Bon mais parce que aussi parfois dans la loi renoncer en termes de loi ça veut dire quoi? Que acter la renonciation ou bien la renonciation dès lors qu'on émet la volonté de la loi. Oui. Parce que la loi aussi le Conseil constitutionnel quand on dit est d'avis que c'est une loi, c'est une décision. mu ngoog l'info yéen a kaay daal na siy dikk. 58 20 candidats c'est vrai. ñoo nekk Sonko et Karim out finalement ñoom ñaar ci boppam ñooy ñaari kaay yi donc out Amadou Ba dañ ko débouté ci mbirum Bassirou Diomaye Faye Cheikh Tidiane Dièye nag kon donc ñooñu finalement bokk nañu conseil constitutionnel donne raison à Ousmane Sonko sur la DG et la CDC mais invalide sa candidature yéen kaay bi daal na ciy dikk Alioune Tine a ngi nii ci la l'info yéen kaay moom nee na Alioune Tine applaudit les 7 sages mais regrette l'absence de Sonko et Karim moom mi nga xam ne nee na faw nag ñu toog waxtaan dialogue man ta ñàkk fii ci réew mi le point actu daal di dikk ci ñeenti doomi pendanaar yi nga xam ne daanaka ku nekk am na lu mu yëkkati teg ko ci table ji maître Abdoulaye Tine saisit la CEDEAO en procédure accélérée face au silence du conseil constitutionnel sur son recours looloo ko metti dugal na recours waaye kenn faalew ko moom Alioune Tine moom kii Abdoulaye Tine maître Abdoulaye Tine nga xam ne miin na CEDEAO loolu delluwaat na fa mu miin Bougane Gueye Dany est formel. Quand la justice est au service de l'injustice, elle doit être combattue. Il a ensuite invité ses pairs à faire face pour bouter Benno Bokk Yaakaar, le système, mais surtout le candidat Amadou Ba Dior. moom combat am yëpp moo di lii fi nekk ni nga fi jóge ak façon bu mu fi jógee na fi jógee moom loolu la gis nee na lii ñu ko def nii taxu ko mu dellu ginnaaw de xanaa da ko gën a yokk kay Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne ma nga ca kaso ba nan lay defee campagne am Cheikh Oumar Diallo mii consultant la ci wàllum communication def na sa ab jàngat liberté provisoire bu ma nee ne second tour bu fekkee jàll na baax na pour faire campagne nag moom ci boppam Bassirou Diomaye Faye ñaari piste la am ay action médiatique à distance wala en ligne bu fekkee autorisé nañ ko lu ko mooy nag staffam ñoom it ñu wàcc ci terrain bi rek. loolu moom fii ñaata prisonniers ñoo fi génn dem palais. am na waaw. et loolu sax atu la pratiquement boo xoolee ci ñi nga xam te ne nii dañoo nekk kaso ba pare bokk ci élection. jëpp dañuy gagné sympathie gars yi de. bien sûr. Vox Populi Sonko Karim éliminé 20 candidats pour un fauteuil ñaar fukki candidats fu mu nekk nii ñoom ñooy xëccoo li nga xam ne mooy suñu toogu bi Bougane Gueye Dany coup d'état électronique la ko tuddee ca conseil constitutionnel si waa Grand Place les recalés dévoilent les njublangeries des 7 sages. mooy wax de Bougane nee na Bougane et le collectif candidat spoliés fait face à la presse pour mettre à nu le coup d'état électronique et les forfaitures du conseil constitutionnel. nee na manipulation clé USB nga ne. Piccu Ramatu lu mu wax foofu. Piccu Ramatu présidentielle 2024 Boun Dionne et Aly Ngouille Ndiaye se démarquent de la continuité moom Babou moom dafa dem ba noppi. waaw mais sa turandoo bi. Mame Mbaye moom waxul dara ci Amadou Ba. aywa maam sunu naataangoo bi sunu mbokkum tënk bi Moussa Gueye daan daje moom kafre ku baax Moussa Gueye mu dem si noo xam ne ni yàlla na ko lu bett journaliste yi tëngee ci mi ngi nii mu génne àdduna si anam gu bette daal ñu ñaan yàlla xare ko àjjana waaw Mama Diaga moom it mu dem ci lu bette ndax bii xibaar bu rotee daanaka ñëpp dañoo jaaxle. statut boo gis si WhatsApp yi daanaka moom ngay gis Adjaratou Koné Diouf suñu jaaga national bi nga xam ne daanaka moom roy waay la. borom këram moo ko njëkk a baax. wallaay moo ko njëkk a gërëm de. dañ naan jigéen. te loolu moo njëkk a sa àjjana moo ngi si sa tànk borom kër da nga koy jaamu mën koo jot moom ci boppam borom këram moo ko bàkk wu nga xam ne ñëpp dañ ko jël def ko hymne bàkk ko ci sa maam mooy diw. yaa ngi bokk ci yax bu rëy déedéet jikko ju baax ja mu nekkee woon ak moom te soxna su baax war koo nekkee borom këram ci loolu la ko bàkkee loolu la ko ñëm bu nawee loolu rek doy na seede ku ko bëgg seede mën na jël xam nga son boobu daal di koy déglu rek seede gi mat na sëkk donc Adjaratou Koné Diouf jaaga sunu yaay bi
billaahi ñëpp ñu ngi fa woon yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeel. allahumma amiin wa yaak. yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeel. amiin wa yaak. amiin nag moom dafa jël ki nga xam ne mooy Karim Meïssa Wade def ko ca mbëkk. incha allah nee nañu plus tard mercredi. mardi incha allah. ayca kon Yacine la gën a fës si bi la jotaay xibaar moo di collectif bi ëmb 44 candidats spoliés yi démb dañu woote janox taskatu xibaar yi ñu ngay dénoncé décision ba nga xam ne conseil constitutionnel daf ko fésal rejeté daanaka candidature yu bari yu nga xam ne daanaka dañu dugaloon seen i recours ñoom nee nañu dellu ñu ginnaaw benn yoon màjjaaluñu dañu fës kéene nag maanaam xeex ba am ndam ci li ñu bëgg moonte di fàttali ne kon fukki fan moo des ñu ubbi campagne bi daañu waxtaanee candidature bu Karim Meïssa Wade ak candidature bi Bassirou Diomaye Faye Karim Wade xam ngeen ne ñu ko nag kenn validé wu ko jamono joojee Bassirou Diomaye Faye jàll na waaye moom ma nga sa kaso ba article bu 137 bu 130 bu code électoral dafa wax ne kon bu fekkee jàll na dañ ko war a mën a may liberté provisoire ngir ak yematle ci candidat yi jamono joojee Karim Meïssa Wade neen dafay saisir cour de justice bu CEDEAO ngir défendre ay droit am présidentielle 2024 ba tey jàngu bi sa Thiès nee na ñu ak dal la ñu bëgg ñu ngay sàkku ak dal ci candidat yi ngir ñu mën a am ay élection yu nga xam ne ni tëddee ñaaxaanaay lépp aw ci yoon waaye it électeurs yi ci boppam ñu respecté la nga xam ne moom la ñenn ñi tànn te muy la ëpp ñu def ak taxaw seetlu fii ci réewum Sénégal 539 ci ay magistrats ñoo fi am boo seetee ca biir téeméer ak benn yi rek daanaka ñoo di ay soxna looloo sabab soxna yi nga xam ne ñoo tënku ci association des femmes magistrats du Sénégal di gis ne faw ñu yokk soxna yi nag ci métier boobee tàggat yaram maître Augustin Senghor président bu fédération bu football dina andi ay leeral ci coowal biais yi nga xam ne mu ngay lëmbe Côte d'Ivoire naka noonu it cong ba nga xam ne dañ wax ne Aliou Cissé daf ko amee ci ak yaramam mu di ak jagat yi jeexale bi la jotaay xibaar li yéene kaay yi xëy fësal ak mantulaay ci bundooy ngeen taaxir lu ñu xuus si faram-fàcce